السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. bokk yi jullit yi bokki taalibe yi dañu xadru bi dañu leeral na ko kon li ci amoon solo wax na ko li ci des moom kàddu cant rek la. ñoo ngi sant suñu borom ñi nga xam ne moo nu boole sëriñ bi di sant sëriñ bi ñi nga xam ne mooy suñu lépp bii tey ak di sant mbokk yi bi nga xam ne itam nag tolluwaay bi yëg nañ ko bu baax a baax ndax kem kàttan moom mel na mu gënee taxawaay tolluwaay boobu maa ngi ameel mbooleem taalibe yi maa ngi leen ameel cant bu réeréer ndax dafa mel ne bi ma ko xalaatee wax ko dafa mel ne dañ ma gàttalu donc seen pësti ak seen yéene ak seen ñëpp nag mbokki taalibe yi ñëpp mel na ne ëpp ko leen ci yéene muy góor mu jigéen muy mag muy ndaw ñoom ñëpp maa ngi leen di sant leen gërëm bu baax a baax daal nañ sama xel ci liggéey bi bu baax liggéey bi dëgg la xëy na rëy na waaye sëriñ bi moom daay leen fi moom yaakaar ni kon buñ ci jubloo taw fee xam daal lu gàtt na incha allah li ci des rek ma leen ak cant la rek ñoo ngi sant bu baax a baax di gërëm bu baax a baax ak cant rek moom moo leen fi nekkal di ñaan bu baax a baax suñu gën noo gàtt noo taw si suñu lépp yéwén ci barkeel jërëjëf. ñu taal sëñ bi ñaan. amiin amiin amiin